dañoo tegoon loxo kay def lu ñu metti sax billaahi téye ñu si biir xam nga joxuñu lekk joxuñu naan dugg ba si biir fi ñu tëjoon du ñu dóor sax jot nañ ñoo dóor sax waaw ba pare di ñu tuumaal na ñun dañoo yoroon ay yàmba te ñun benn ba yor si yàmba te ku dem terrain ñu dóor la jotu si biir da nga koo am ñun fii lañ ñu jàppee ñun bi ñuy jàpp daam booy wàcc fii ne Issa Sokone Balaat mën na Lamine mii mën na ko nan dem ba Issa Sokone Balaat ñu wàcc léegi bi ñëwee foofu am benn police bu ñu arrêté nañu taxaw leen bi ñu taxawee police bi nañu toog leen booy toog leen si la Baye Fall jékki-jékki rek ñëw suñu kanam. la ñuy dund foofu nag moom ñun ña fa nekk ñoo ko mën a xam benn bërëb boo xam ne si xat na tàng na amul fenn foo xam ne si war nga fa mën a jàppandiku ba tëdd fa wala nga dallu fa déedéet. dañ faa fanaan. dañ faa fanaan reeruñu barki si Seexul Xadiim reeruñu xëy nañ suba ndekkiwuñ encore añuñu. nit ñi bi ñu arrêté taxi bi daan leen ay moyen ndaamaatu ngeen sol ñu ne waaw ñun leen kaay leen yóbbu leen wat leen sëñ bi loolu nag dara gën koo ñaaw te it kaam wax la gars yi mënoon nañoo riposte waaye équipe bi am ay kilifa digal la ñu ni leen nag sëñ bi lim leen digal la ñu digal ñun kon nag ngeen sàmmanteeg digal li ba Baye Fall lu ñu leen wax def leen ko te noppi man mii sama rak ci la bokk dañ koo wat ma nga ca kër ga di karaw ko yar na ko nangami at waaye fi ne ni góob nañ lépp bëri na ci ay moromam nag du moom doo jàpp nañ plus de 139 nel moo ne ci taamal gorosum ne la fi am fi doon nii boo fi doon wër saraxu karaw bu jër ngay ñëw ndaamaatu kon yëpp wat nañ leen papito mi rek la ñu watagul kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen xam ni buñ dajee fii di fubali dajee la wuñ fubale wuñ Touba incha allah rabbi buñ demee Mbàkke it lañ fay def duñ fa yàq dara Touba fubali la ñuy def comme ña ko fay def yi ñëw buñ fa jógee tamasi bi sax dañuy neex yéen ñëpp gis ngeen ko internet bi wane na ko ñëpp wane na ko bàyyi ji li Mbàkke léegi moom lañ ko parrainé woon pour bëgg jàmm entre race ak ndaamaat pour bañ violence wala lu dul noonu rek loolu moo taxoon ñu def kon nag kilifa équipe bi yëpp ñoo ngi leen di sasaat encore une fois. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li waral jotaay bi sax xam naa bu ngeen ko gisee automatiquement seen xel dina dem ci wax ji nga xamante ne bii moom la ñu wax barki démb ci li nga xamante ne bii mooy coow li doxoon diggante Baye Fall yi ak waa ASC Ndaamaatu du woon sax coow waaye defar bi ci amoon te it wax dëgg yàlla ñu nit ñu génnoon wax ci kàddu yu xëy na ñu bari jàpp nañ ni du noonu. te it wax dëgg yàlla am mbooloo duñu maase nekk ci aw fen loolu la yonent bi alayhi salaam waxoon moo tax nag bi nga xamante ni bii kilifa yu bëri woonannu ci journée tey jii di ñu wax li nga xamante ni bii moo ci seen xalaat ñoom ñëpp bu ñu boolee xalaat yi li ma ci jàngate mooy que ni kàddu yi ñoom rafetlu wuñ ko te it wax dëgg yàlla man jublu moo ci woon lu rafet ndax it wax dëgg yàlla yaakaar naa ni ba ma nit ñi xamee ba léegi wala ba ma màggee ba léegi sax ndax xamante man naa am xaju fi waaye ñi ma jot a xam ak man ba ma xàmmee ba léegi defe naa ni musuma fekke lu ñaaw musuma def lu ñaaw te it ñaanuma ko yàlla rawatina nag ci dëkk bii nga xamante ni bii sëñ Tuubaa mi nga xamante ni bi moom la yàlla dogal mu yilif ko di kilifa ak murid yi yëpp daan ni nii laa ko bëggee ndax it li tax nii laa ko bëggee ji di wér mooy sëriñ bi da koo bindal boppam bàyyi ko fi ca Matlabul Fawzayni defe naa waxoon naa ko yooyu nag bu amee maanaam bu ëllëgee ñu ni ndawam kat nee na nii la ko bëggee ndax ku fi toogal sëñ Tuba yaay sëñ Tuba wala du sëyxi ka sëyxi comme ni ko sëñ waxe sawjatu sëyxi sax ka sëyxi maanaam doomi sëriñ la soxna sëriñ la sëtub sëriñ la loolu moo tax nag defe naa ne ñu bëri ñoo xamante ne xam nañu ma man si secteur bi ñu ma xamee ak bi nga xam ne fa laa doon waxee sax c'est diamétralement opposé ndax man ci bâche yi lañ may xam ak ci wàllu interview ci wàllu wii ma nekk ci laay liggéey donc man nit laa koo xamante ni bii su ma juumee damay wëlbatiku daal di taxaw ni kat man maa juumoon kon ñi nga xamante ni bii ñoo jàpp ni kàddu yooyu rafetut noo ngi koy jégglu ci saayir ak ci baatin ndax man sëñ Tuubaa ma gënal lépp ak koo mën a doon ku la mën a jur sëñ Tuubaa ma la gënal ndax man ba ma juddoo ba nëgëni ci murit laa judd maanaam aw ma mbokk mu dut am murit loolu la ma yàlla nattoo te it di ci yéeme sax mooy man sama wayjur wu góor Baay Faal la suñu kër ñun ñëpp ay Baay Faal lañ man maa ci bokk ci waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna Lo te it kon lépp benn la rek yàlla dogal it tey wallahi al azim barke alxuraanu karim ku dut sëñ Muntaxa Mbàkke rek woona ma kilifa goo xalaat ci réew mi mu sant Mbàkke wala mu sant Faal te maanaam da lay leer ni ñi ngi di wax ak yow dañ laa rus waxee ak yow anam bu rafet boo xamante ne bii da nga ciy jàngate ni ñii nii ndekete ay nit yu la bëgg la parfois sax mu doon nit koo xamante ni dama naan kii jàpp ma woon ni toll naa ko fii waaye nag wallahi al azim rawati nag jàngkati xasida yi jàngkat yi moom amul ku ma ci wowut moom amul ku mu doon koo xamante ne bi wowu ma ci ñaankat yi noonu barke alxuraan yàlla dogal nag bi loolu amee ba noppi ñoom ñëpp ñu jàngate ko noonu
kii ci mujj nii sànq ni bi may ñëw fii Serigne Saliou Seck alxuraan ma koy gërëm bu baax ndax ndeysaan mu nekk nit koo xamante ne bii parfois du ñu réeroo ci dara waaye lii da cee raw bi ñu waxtaanee anam yi nga xamante ne bii ci lañ waxtaan yëpp damay xam ni kon ndekete kii domaine bii mu waxee waru cee waxe ndax it nit di nga toll foo xamante ne bii ci wàllum jaxasoog nit yi sëñ Tuubaa yi lu sëñ bi bëggut ci dëkk bi boo ci waxee donte yow jàpp nga ni am nga dëgg sax amoo dëgg loolu moo taxoon nag may jégglu bu baax ci kaddu yi ndax man sëriñ bi rek laa xam barki alxuraan moom dong laa jàng fi mu ne nii téere bi koo fi indi baax na waaye jànguma ko téere sëñ Tuubaa képp laa jàng ma jàngee alxuraan ba noppi téere bu sëñ Tuubaa bindut bennum laxdari yu laa ci jàng bi ma xamee ni sax Jawharu Nafis mooy laxdari yu damaa rëcc lu ma doon jàngee laxdari yu kon nag pour wax la ni la maanaam sëriñ bi képp tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi man loolu laa xam dëgg la nag affaire ASC la kenn ku ne da ngaa am sa koñ di xeex ak sa waa koñ di xeexal sa waa koñ ak yooyu waaye li sëñ bi bëggut moom naka jekk man mi daanaa football ba ma dégg ñu ne sëñ bi day tere football laa bàyyi football man métier ñaw moo nekkoon sama métier maa dàq ñaw fii waaye yi garaaw dong laa mën a ñaw mooy yu garaaw yi waaye bañ xamee ne sëñ bi da koy tere da laa bàyyi ñaw définitivement parce que foofu moo nekkoon sama profession ñaw yi xew yu bëri man maa ko daan ñaw waaye sëñ bi bëgg ko ma xam ni fii nii mënu ma ko fee defee ma bàyyi ko yàlla dogal it suñ borom ubbil ma buntu ci wàllu média wax dëgg yàlla nit ñu bëri ma mën a wax lu ñu mën a déglu xëy na loolu moo tax nag ñooñu suñ demee ba benn instant ñu ni kat yow lii nga wax nangam ak nangam rafetlu wuñ ko damay reculer parce que it wax dëgg yàlla du dara ndaxte damay wax ni wax dëgg amut solo def dëgg moo am solo te it jeexal téere yëpp bàyyi téere yëpp ko gën jeexal téere yi bàyyi téere yëpp gën sëñ Tuubaa defe naa ni alxuraan sax wax na ko maanaam alayhi salaam wax na ko bàyyi fen ak bàyyi lu dul noonu moo gën jàng alxuraan donc nag man ci ndigal dong lay tënku ndigal lii sëñ bi jox Baay Faal yi man mii maa ci gën a yell c'est-à-dire ñun ñëpp la ko joxandoo kilifa yi ma woo yëpp nag maa ngi leen di sant di leen gërëm barke alxuraan kan dañ di nit yoo xamante ne bi bëggumaa jaar seen tur waaye kilifa goo xalaat ci dëkk bi woon rawatina nag kilifa yi dëkk ndaamaatu ma amut ku ma ci xëyit woo téléphone sëñ Daam Seck tey ji këram laa yendu borom jinne yi wallahi al asim dafa amoon am tudde doom ji sëñ Muntaxa Mbàkke bi ñu paree tudd mi sax talu ko ndaxte appel yu may recevoir yu bëri kon nag noo ngi ñaanal mbooloo mi yëpp di ñu jégglu ñu baal nu àq te xam ni nit day juum man ba mu juddoo ba léegi lii mu ngi may door a dal télé laay liggéey dem chaque jour damay wax te mosuma wax penalty donc nag noo ngi tuub bu baax a baax ñii taf ci internet bi di wax ak yooyu nag ñooñu moom maanaam nit ñi sunu borom dafa bind ay nit ñu bari nit ñu bari ñooñu nag ñi ci gën a néew ñoo xam dara ñi ci ëpp xamuñ dara walakin aksara naasi laa yaxlamuuna walakin aksara naasi laa yaqiluuna walakin aksara naasi bil haqqi kaarihuuna walakin aksara naasi laa yaskuruuna kon nag fu suñu borom tuddee mbooloo rek da leen a xas kon ñi tuuti te xam dara ñooñu laay jéggul waaye ñiy wax lu dul noonu moom nañ leen bàyyi rek suñu borom moom dëgg te dina àtt dëgg ci kàttanu yàlla nañ xam ba xam sëriñ bi kan la ñor jërëjëf yéen ñi dem Xelcom yàlla na ngeen ñëw ci jàmm yàlla nañu yàlla may fekke ak tal bañ dem ba ci kanam jërë ngeen jëf